Serigne Jibril xam nga nag sa waay léegi ab ceex la après Barthélémy Dias daal yaa génn ñëw di chargé xam nga man maay ki la jëkk démasqué yaakaar naa vidéo boobu amul lu ma ci déggul waaye l'histoire m'a donné raison dañ ne bu fekkee dangaa dem luubal la nga sàcc nga ñëw investir si nga ubbi ci boutique wala di jaay bénéfice ba nga cay am loolu lépp lewul waaye boo sàccee parrainage wala nga dóor kenn teg ko dil yaakaar naa waajooju wër na plateau yu ne teg ko dil caution ba gañe ci ab mandat député salaire ba nga cay am ni lewul beneen bi it mooy yaa xëyti kenn topp la xale yi topp nu la parce que xale yi dañ la wóoluwul neewoon naa leen Ousmane Sonko bu jarelee ñit ñi bakken ak seeni poos loolu du ay caaxaan du ay fo lu leer laa leen wax te nag beneen affaire ci manifestation M24 bi sursaisir li waajooju Assane Mesere naan sursaisir dégg naa bi la gaa yi yuuxoo ba nga wàccee bu dugg sa oto da nga doon jooy kuy jooy ndax yuuxoo xool Ousmane Sonko yu li muy daj boo ko doon daj foo jëm te yaa xëy di yow sax li Ousmane Sonko yi daj yow yaa ko waroon daj ndax yaa féete ndaw xanaa ko liñ koy teg nii yow injustice boobu yow da xanaa yow naqarlu woo ko xam nga ne damay oyofal nii man léegi man kaañ naa la jàppe lu ma sérieux sax ndax sama doom ji am 6 ans yaay leader am yow xam yaay leaderu bébé yi moo tax balaa ngaa nekk président ay 2045-50 xale yi màgg bébé yi màgg man la voté la gars yi patriote yi dañ la ruusoon ndax sa kanam gi ni mu lewetoo noonu may ma ndaw nga ni lu kanam gi mel. yow mi xamante ne sa kanam mën naa trompé ni kala gis yaakaar ne wàllu la gis nga man nag wax dëgg yàlla maa ngi lay yërëm fi mu toll nii ndax jalousie bi nekk ci yow ah. papa Djibril Fall moo leen topp. maa ngi jóg.